benditu Mariama Rekia sabakul Tebulen sukaniko Yamiya sabakul Tebulen sukaniko Yamiya Warushika Yamiya Alhamdulillah Alhamdulillah Dibangule tam ci jikko ñun ñëpp nañ seetaat suñu bopp fabda bi nafsika fanhaha an ghayyiha fa idha intahat minhu fa anta hakim bala nga naan naam ne fa kon xoolal sa bopp li nekk ci yow nga tere ko ba pare soog di wax keneen defarul yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moom la ñuy royloo mooy boo bëggee boo dee def externe te bëgg am mention très bien fii ci àdduna foo koy wute waaw ci kan nga koy roye Seydina Muhammad moo tax jikko bii si di doon waxtaan ak yéen kenn ku nekk vérifier sa bopp foo ci toll kenn du wax kenn yow nii nga mel waaye yow ci sa bopp xam nga foo toll ci say jikko di góor di jigéen di góor di jigéen ku defee nag loolu bëggatuma cee guddi ndax wax na ci ba pare kenn ku nekk bala ngay xoole kenn lu bon tàmbalee ko ci sa bopp bu ñu gisee xale yi nii ñu mel bu ñu yàlla attee ëllëg fu ñu jëm te yàlla da koy atte nag ndax birig bu tooy xepp lañ la jox kullu mawludin yuladu fa abawaahu aw yu kan la ko mbokk yi lañ delloo ci Sénégal ci jikko yi fi amoon mag ñi kersaa ngi fi woon lépp ngi fi woon mais xale yi juddu tey xool leen ci mbedd mi kana jikko bi sii bi waxtaan te itam ku rafetul jikko nag doo mën a dugg place ba ku rafetul jikko doo mën a dugg place ba nañu bu leen kenn saaga bu leen kenn tax a saaga dafa am benn xale bu may jàngal mu xoloog beneen moroomam saaga ko xale bi ñëw kalaame ma ni ma diw def ma saaga ma ne ko lu mu la saaga mu ne bàyyi ma ne ko waaw lu ci sa yoon sa bàyyi la saaga saagawul demal sa yoon sa bàyyi la saaga saagawul xale bi saaga tiit bi ñu wàccee mu wax ko papa ji mu ñëw papa ji ñëw xale bi ñëw ma ne ko ana ki nga saaga woon mu ñëw ma ne ko lan nga la saaga mu ne bàyyi ma ne ko kan la saaga góor gi mu ne bàyyam la saaga ma ne ko ana bàyyam mu ne ma bàyyam nga ci sëg yi ñu suul ma ne ko kon ku koy jéggal xale bi koy jéggal wala yow yaa koy jéggal wala man maa koy jéggal ndax ka mu saaga dundatul ak ki ñu saaga ana ka ñu saaga bàyyam la saaga direct saagawul xale bi bu ko jéggalee xàkkam la jéggal wala xàkku kan la jéggale moo tax Sénégal nañ dellu si mbokk yi seen waxtaan lii suñu mbokk waxtaanee ak yéen Sénégal toll na foo xam ni dañu waxoon ni 95% sont des Sirno la wala wuyu leen ne Sirno la mbokk yi Sénégal li fi nekkoon lépp yiw la lépp yiw la ci sabab lu leen tabu leen mu ne inna rajaa la fi benn soog a yaakaar inna rajaa la fi waadin tamaman betektaroona barayaata dañoo alal ya sama teguleen sukkandiku yëndiya sabab
وفقم بنتما يلا ذكي سبقون تقولين سكانكو يميا سبقون تقولين سكانكو يميا وروشك عملي لمن